bismillahi rahmaani rahim. Mustaf'ilun baxru rajas la nga koy tëggee. door neen ci way Ahmadu Bamba ku koy bëggee. mustaf'ilun ba muy ñettey baxru rajas. te rek ñu way xaadim rasul te koy bëggee. ka jëloon dundam jox ko yoneen akub sangam. di bàkk rek te koy kañ ak koy bëggee. boo ko xamul teelul ma ñëw kennal xalam. digganteeg sëñ beeg weeru koor. Mammoor xalaatam ci la door. Ahmaduna day génn góor. ci weeru koor day caw misaal. su weeru koor dëgg ma siwaan. ngëneen nga doon géej gi bawaan. fu nekk nit daan fa bawaan. woore fa moom ñéppay majal. te bam gu rëy gay dolliku. mbégte yi kanam gi ràññiku. ku gis ko yokku say wegu. weg weer gi at leen fay sunnaal. bëccëg ya daam daan jàngale. tere di digle jagale. mbooloo mi wër ko yi bégale. dundal ak weer gi moo ilaal. guddi ga ak ay naafilaam. daam sax sa lii moo doon alaam. quraan nga weer gee di cëram. mu yokk ko defu wéttalam. xadiisu yoneen ba lay bayaan. xikkam ya tuuru wala ngaan. ku teew fa dëkk say bagaan. koor kay si sëñ bi lay kamaal. xadiisu yoneen ba lay bayaan. xikkam ya tuuru wala ngaan. ku teew fa dëkk say bagaan. koor kay si sëñ bi lay kamaal. mustaf'ilun baxru rajas lan koy tëggee. door nan ci way Ahmadu Bamba kuy bégee. ci way Ahmadu Bamba kuy bégee.